tegu ja waxan abi xamrin waxila waxees na ne abi xamrata sufiyaan ibni abdillah radiyallahu anhu qaala qultu waxoon naa ne yaa rasulallahi qul waxal li ñeel ma fi islaami ci lislaam xawlan wax laa asalu tëj duma laajaat an walis ko ahadan kenn xayraka ku may yow qaala mu ne ma qul waxal ne amantu gëm naa billahi ci yàlla summa staqim topp nga jub rawaahu muslim nee na ñu lii ku ñu dàkkantale abu xamrin la am nañu ne abu xamrata kay mooy dàkkantalam turam nag mooy sufiyaan ibnu abdillah moo ne damaa mas ne yonante bi damaa bëgg nga wax ma ci lislaam wax joo xam ne daal dana ma doy sëkk ba du ma jekkit laajaat kenn lu bokk ci lislaam yonante bi ne ma da ngay wax ne man day gëm naa yàlla te muy dëgg ci yow nga teg ca nag sax ci la la war bañ a bàyyi loolu de mooy gàttalu mbir mi rawaahu muslim moo nekk li hadis boobu wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaaribu na ngeen diggu doomu wa saddidu te ngeen jubal wa alamu te ngeen xam ne annahu naka la mbir moo di la yen joo du mucc ahadun kenn minkum ci yéen bi amalihi ci jëfam xaaloo ñu ne ko wala anta du caagéen yow sax yaa rasulallahi xaala mu ne wala ana du caagéenu man sax illaa an yataxammadani dara bu dama muur dama suturaal allahu yàlla bi rahmatin ci yërmaane min hu di tukkee ci moom wa fadlin ak nganeel rawaahu muslim wal muqaarabatu baatub al muqaarabatu mooy masarum qaariboo jee nga seen ca addis ba ndax qaariboo ja moom lamar la foofa day wax la njubli ci baat boobu nag mu ne wal muqaarabatu al qasdu mooy jubga mooy diggu doomu ba allësi ga nga xam ne laa xuluwa deetug teengal mooy deetug ëppal fii muy nekk ci moom wala taqsiira du caagéen nu gàttañ loo wa sadaadu baatub as sadaadu al istiqaamatu mooy jubga wal isaabatu ak jam jubga léegi mu ne wa saddidoo joojee lamar la moom it daa bëgg fi di nag la njublu ci saddidoo moo tax mu ne as sadaadu mooy al istiqaamatu wal isaabatu wa yataxammaduni illaa an yataxammadani ca nekk ca addis ba lay wax mooy yul bisu nii dana ma solal wa yasturu nii te mooy suturaal Abu Hurayra moo nekk li addis bi yonent bi nee na woon na ngeen jéem a jub te bañ a ëppal bañ a yéesal da ngeen di gëm ba noppi rek te nag aw ca yoon wa te bañ a jàdd bañ a ëppal bañ a yéesal te kat nag lu wóor ne kenn mënta mucc ci kaw jëfi boppam ñu ne ko dayoo sax su jëfi bopp doon mën laa tax a mucc mu ne ba man sax yàlla rek moo may muur ci yërmandeem ak ngëneelam waaye sama jëf mënu maa tax a mucc fi ñu ne nag baat yooyu ne la qaariboo dañ caa jublu jub rek te bañ a ëppal bañ a yeesal saddidu itam mooy jéem a sax ca la la war te bañ koo wàcc qaala al ulamaau way xam ni nee nañu maanal istiqaamati maanaam al istiqaama luzuumu taaxatillaahi moo di taqoo topp yàlla taala kawe na xaaloo wax nañu ne waxiya moom min jawaami'il kalimi bokk na ci baat yi di way ëmb maanaa yu bare bare waxiya te moom nizaamul umuuri mooy nosut mbir ya wa billaahi nekk na ci yàlla ak tawfiiqu dëppale ga boroom xam-xam yi nee nañu baatub al istiqaamatu jub